mu tax nit ki na moytu wuute ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim nañu moytu di wuute ak ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sinon fitna moo leen di dal ku wuute ak ndigal yonent bi fitna rek wala mbugal fitna kese jël leen exemple yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo leen jullee pare fantashiru fil ard dem leen seen yoon yéen ba ngeen jullee pare ngeen toog ci jàkka ji wër def mbooloo di allah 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 dem sax ba bàyyi allah allah ho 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 ba seen bopp yi di waaj a tokki da ngay ho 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 ba sa xol bi di waaj a rëcc lu ko waral falyaxzar allazina yuxaalifuuna an tusibahum fitna fitna moo la dal fitna moo la dal aw yusibu adabun alim yaa ngi ci fitna boo xam ne jeexagul xoolal tey Baay Faal bii nga xamante ni yoon saa nu ko digle ak a yomb jullil wooral booy tudd yàlla dalal toogal sa ruq nga tudd yàlla moom mu ne déedéet moom am na façon fan la mujjee fitna di mbugal boppam jël ay kuur di dóor boppam di mbëkk ay miir di mbëkk ay weñ am tusibahum fitna fitna moo leen dal dañoo wuuteeg ndigal yoo dem xoolal an tusibahum fitna mu ngay mbëkk weñ ak mu ngay mbëkk miir dis comme day am na benn meer bu ma seetaat quoi meer bi naan day daanulu mais meer bi dafa mbëkk weñ bi benn yoon xoolal meer bi ci la pare xaw ma xam gis ngeen vidéo boobu meer bi gars yi di mbëkk meer bi day mbëkk mais meer bi benn mbëkk la mbëkk meer bi wàcc liggéey pare ci live bi am tusibahum fitna resane booy tudd yàlla nee na dalal nee la tudd yàlla bul jëngatu ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla day dalal xol dalal xel yow nga ne noonu booy tudd yàlla yow faa nga def mbooloo faa nga dajaloo faa nga jëli ay kuur faa nga mbëkk ay weñ an tusibahum fitna fitna moo leen dal aw yusibahum adabun alim nee nañ benn waay yéen saa dafa ne boo leen moytuwul de di wuuteeg seeni imaam maanaam di jiitu seeni imaam bu la jiite bëgg a xëccoog imaam balaa muy sujjoot sax nga dem sujjoot wala balaa muy sëlmal nga sëlmal ragal naa seen bopp yi ngeen tourné yàlla soppi seen bopp yi bopp mbaam alxatibul baghdadi yi day nettali ci téeram boobu di taarixu Baghdad ñu ne benn waay bu dafa tàmm jiitu imaam quoi ñu ko waxee mu ne non parce que imaam bi nangam imaam bi dafa soof imaam bi jàpp ne fii bàyyi fii ñu ne ko sawaay yow loo saa da ko tere nee na ku koy def na moytu juróom mbaam waa ji mu ne waay ban mbaam yooyu ay kii la rek waa ji ñu julli dañoo julli waa ji defaat la même chose mais nee na ba ñu sëlmalee ñun ñëpp ba ñu sëlmalee xool waa ji kanam gi mel ni kanamu mbaam nekk na ci moom ay fan ku mu jege rek mu daw nag waaw sa kanam gi du mel ni rek daw mu reedu salaa salaam moytu leen di wuuteeg moom yàlla moytu wuute kenn rek la wax bul wuuteeg moom mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn kese léegi nag ngay wax ak benn mbirti wala benn waa bool wala benn waa kajoor mun naa la diw moo ma gënal yonente bi la hawla wala quwwata illa billah naan diw moo ma gënal yonente bi di ko wax nag fier ci nag jàpp ni moom moo rey jàpp ni lakk na caaf bi parce que TikTok la dafa deex diw moo ma gënal yonente wax jooju kéefër la wallahi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkaale ak yonente mooy jël nit teg ko ci kaw yonente bi loolu kéefër la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa wali wan naas ajmain kenn si yéen du gëm lu dul ni maa ko gënal baayam gënal ko ndeyam gënal ko mboolem nit ñi bu fekkee yow sa baay ak sa yaay yonente bi moo ko gën ana sab sëriñ yow ana sab sëriñ sa baay sa yaay lu ko gën a foor amul yàlla ba mu nee jaamu ko tegu ci sëriñ lan la ci teg wa bil walidayni ihsana yàlla ba mu nee jaamu ko wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu
kooku ñu ne la yonente bi moo la war a gënal ñooñu yow nga ne waaye yonente bi man sama sëriñ fekk benn saay-saay boo xam ne am na lu ëpp ñeenti jabar takk lu ëpp ñeenti jabar fekk benn saay-saay boo xamante ni wuruj rek la nekkee ak trian naa la mënuma julleeg lu nekk bu koy wax yow nga toog nga fekk saay-saay boobu toog nga naan non man saay-saay bii moo ma gënal yonente bi te ay saay-saay la ñuy jël naan ñoo gën yonente bi man loolu moo ma ci gën a metti quoi man ñu leen di gënal yonente bi ay saay-saay la ñuy doon bu nekkul ku am 80 jabar rek nekk soskat di sosal yonente bi wala nekk soskat naan yonente la wala mu nekk dof sax nekk dof boo xam ne daawul julli daawul woor ñooñu la ñuy teg ci kaw yonente bi quoi man loolu moomu ci gën a metti ay saay-saay ak i dof la ñuy jël ne ñoo leen gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii man mooy li ma ci gën a metti man Ibn Abdul Wahab day wax mu am solo naa soo ko tuddee gars yi di bëgg a dee nee na bokkaalekat yu njëkk yi ñoo gën bokkaalekatu jamono jii mu ne bokkaalekatu njëkk yi ñoo gën fuuf bokkaalekatu jamono jii nii mu ne ci ñaar mu ne ndax bokkaalekatu jamono jii nii bu njëkk ba ay nit yu baax sax lañ doon bokkaale ay laat manaata ñoom dañu xool nit koo xam ne ku baax la woon comme laat ujaaji bu ñu ñëwoon da leen daan jox ñu lekk jox leen ñu naan ñuy bokkaale ci moom waaye bokkaale kat jamono nee na ay kàccoor la ñuy bokkaale ay kàccoor sëriñ buy naan sàngara la ñuy bokkaale naan mooy borom jamono na borom na taw sëriñ buy trahir peuple am dem ànd ak yéefër fal ko ànd ak Senghor fal ko ñooñu la ñuy bokkaale tey sëriñ buy takk lu ëpp ñeenti jabar ñooñu la ñuy bokkaale sëriñ buy naan sàngara naan la munuma julli ñooñu la ñuy bokkaale ay kara ay beeco nga xam ne fecc ak woy la fi nekkee woon bàyyi fi jabaram mu doon ko ci fecc ak woy sénégalais ci ñooñu la ñuy bokkaale ay kara mi naan la munuma julli saay-saay yu bon yooyu ci ñooñu la lay bokkaale waaye bokkaalekat yu njëkk yi sax ñoom seeni bokkaale sax dañ daan xool ñu baax ñaareelu mooy bokkaalekat yu njëkk yi ci nit ñu am xel lañ daan bokkaale ci ñu am xel maanaam da ngay ne la naan laat wala nee na nga xam ne kii ku am xel la mais bokkaalekatu jamono yi ci ay dof koo xam ne nee nañu warul woon ñu ne ko bul julli bul woor ci ñooñu la ñuy bokkaale comme mbir bi dafa doy waar mbir bi dafa yéeme moo tax bokkaale mbokk yi wallahi moo tax ba ne mbokk yi li ngeen mënta wax te waxoo leen ci bokkaale Sénégal da ngay di solal seen bopp bokkaale daa war a nekk seen waxtaan 90% ci seen waxtaan yi man dañ may énervé parce que bu doo dëkk boo xam ne sëriñ bee yàlla dëkk boo xam ne sëriñ bee gën yàlla dëkk boo xam ne yowmal xiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb yàlla ak yonente bi dem ci sama sëriñ dëkk boo xam ne sëriñ bi mooy borom asamaan ak suuf dëkk boobu dañ naan sëriñ bee sàkk yàlla dëkk boobu dañ naan sëriñ bi mooy borom jaami dëkk boo xam ne nee la sëriñ bi mooy borom na am mu am dëkk boo xam ne nee la sëriñ bi mooy borom jamono dëkk boo xam ne nee la sëriñ bi mooy falaka folli yow saa yoo génnee def vidéo mbokk jullit est-ce que xam nga ñaan bi soo ko defee di nga am tiyaabay nangam mbokk jullit kaa wax loo xam ne boo ko defee sa buntu yiw mbokk bi kaa wax la loo xam ne waaw kaay ma wax la ñaan kaay ma wax la zikr kaay ma wax la lee boo xam ne yow ki nga koy wax dafa gëm ni dafa jël boppam jébbal ko ab sëriñ li nga koy wax ban njëriñ la ko amal naa ma waxuma bu ci wax ci mais pourquoi nga jël nga focaliser sa 90% wax yëpp waaraat yëpp ci loolu quoi parce que xam nañu Sénégalais ñaan la bëgg Sénégalais ne ko kaay ñaan bii soo ko defee day am wërsëg ñaan bii soo ko defee seetaan Sénégalais loolu la bëgg Sénégalais loolu lay wër war nañu ay oustaz dóorkat laa leen tuddee dóorkat oustazu vie oustazu followers waaw oustazu am ay abonné kese parce que xam na ni boo commencé daaj yi gaa dañ lay dox mais bu ñu lay seetaan duñu abonné nañ la seetaan mais duñu abonné yow lan mooy sa objectif nañ la seetaan bu ñu abonné mais nañ la seetaan loolu mooy objectif bi mooy nañu dégg li ngay wax loolu mooy objectif bi nañu dégg li ngay wax mais duñu weddi de foo leen gis même bu ñuy wax ci bokkaale sax dañuy wiiri Tamba la ñuy dem jóge fa jaar Fuuta
war a dem Dakar mais Fuuta la ñuy jaari jóge Fuuta dem Casamance doog a ñëw Dakar non li ma lay wax ba ci ñuy woote ahlu sunna du suufi kese de ba ci ñuy woote ahlu sunna li ma lay wax nii ba ci ñuy woote ahlu sunna parce que mënoo nekk dëkk boo xamante ni sa waay 80% dañuy bokkaale yàlla te yowmal qiyaam loo indi julli loo indi koor loo indi azaka loo mënta indi yowmal qiyaam te nga daan bokkaale yàlla sa julleek sa koor gi yépp amul njëriñ parce que tawxiid mooy passeportu aljanna tawxiid bi amoo ko koo xam ne yow soo ko dee kaama wax la ñaan bi kaama wax la zikr bi est-ce que amul loo xam ne yow soo ko defee xam nga ni lii ak lii est-ce que xam nga ni yow lii boo ko defee lii ak lii waa ok loolu def na ko mais dafa jébbal boppam sëriñ lan la koy jëriñ yàlla mu ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk soo bokkaale ma wàññi ma màbb say jëf nañ ci wax man du ma nañ ci lépp la ñu war a wax ci diine mais dama ne li ko def sa priorité maanaam def ko say waxtaan maanaam say waxtaan yow 90% loolu mooy say waxtaan loolu ay dóor la mun nga ci wax ñun ñu ngi jàngale Bulughul Maram waaw mun nga jàngale lu see kaam wax la ñaan bi kaam wax la boo sujjootee lay wax kaam wax la boo siggee lay wax waaw mu ngi sujjoot mu ngi siggi mu ngi julli waaye moom dafa gëm ni àllaaxira sëriñ diw moo koy dugal àjjana moom dafa jébbalu ci ab sëriñ jox ko boppam saa yu waatee ci ab sëriñ lay waatee saa yu war a wax bu soobee ne bu soobee sëriñ bi mais kooku yow saa yoo génne amoo lenn loo ko wax lu dul mbokk bi xam nga ni zikr bi soo ko defee xam nga ni ñaan bi soo ko defee mbokk kaam wax la loo xam ne soo ko defee day am yiw nangam waa day am yiw waaye saa yu waatee sëriñ bi lay waat yiw boobu lan la ko jëriñ lan la ko jëriñ wax leen ma jëriñu ko dara ñooñu ay ustaasu dóorkat laa leen tuddee ustaasu followers ay ustaasu vue ay ustaasu kar parce que xam nañ sénégalais boobu da ko wax lool rek allah yu xayyik da ko wax lool rek comme nañu war a delluwaat nañu delluwaat ci cosaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Makka fekk ñuy bokkaale ay ati at la toog di woo dëj ci tawxiid ndax mënoo fekk te Arabie Saoudite mën naa comprendre bu la neexee yow del wax ci fiq del wax parce que ñoom am nañ tawxiid parce que ñoom tawxiid leer na seen bopp mais mënoo fekk benn société bu mel ni Sénégal toog wax na voilà dugal ko ci mais lee na ëpp maanaam waxal ci tawxiid da ëpp na ëpp mënoo fekk nit ku jébbal boppam keneen kuy waat ci yàlla ku gëm ni sëriñ ba yor caabi aljanna saa defee vidéo génn daa ko non fii ngay def quoi kabaar bi lii la kabaar lu am solo la waaye nag fexeel lee baax ba pare lee moo mën lee mooy garantie bi maanaam lii nga koy jàngal lii garantie bi yow joxagoo ko da koy jox garantie bi ba noppi ba garantie bi maanaam nekk fi bu am garantie bu dëgër soo pare nag nga ne waaw nga taxaw nag nga ne ko waaw loxo yi fii la war a nekk boo kabaare omi fii nga ko war a téye su boobaa bu am njëriñ mais saa yu génnee rek boo duggee seen page yi xool leen saa ñu génnee boo duggee seen page yi lépp lool la lépp zikr bi waa nii ngay def tànk yi nii nga koy kebalee lépp pour ñu wax ci tawhid benn yoon la koy wax ci at bi loolu du daawa loolu wut ay followers la ak nax nit ñi munoo nekk dëkk bu nekk Sénégal nga ne yow da ngay woote ci sunna da ngay woote ci diine ba pare yow tawhid benn yoon nga koy wax ci at bi loolu ay tappale la waaw comme loolu ñu bàyyi si xel comme xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen bu yeewoo bu mu dugal loxom ci ndab lu dul da koo raxas ñetti yoon naam digle bi diglay sopp la wala diglay farata wala ci xalaat farata sopp kan moo ne farata sax Lisa sopp dabala sopp firi sopp maam sopp Fatima sopp Mariam Jaawara sunna mais bàyyi leen xel de bàyyi leen xel Badara sopp Fatima sopp ak kan Sonko sopp maximum sopp
Fallu sunna. Amina sunna. Aha. Salam sunna sunna. Mais léegi bàyyi leen xel léegi bu dugalee loxoom ci ndab bu ñu bokk day lor boppam kese wala day lor ñeneen ñi bu dugalee loxoom ci ndab bu ñu bokk bu ñëpp bokk moom day lor boppam kese lay lor wala day loraale ñeneen ñi maanaam bu fekkee dafa dugal loxo bi dafa yeewu raxasul loxo bi day lor ñëpp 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 comme digle bi lan la bu fekkee lor am na ci digle bi lan la bu fekkee lor am na ci bu ko deful digle bi lan la joxumpa farata naam farata la digle farata la naam bintu digle abdal bintu kii naam farata boppam la yam mooy bu yeewoon na sarax ndi ko ñetti yoon loolu boppam la su ko deful dara parce que boppam la mais bii lu tax digle bi nekk farata ndax su ko deful bu dugalee loxoom ci jàpp lorul boppam te lor keneen bàkkaar la moo tax comme digle bi yeewu raxas sa loxo ñetti yoon balaa nga koy dugal ci ndab bu ñëpp bokk farata la waaye bu nekkee nit ki kese mooy dund këram moom kese dund biir appartement am su boobaa digle bi ci moom lan lay doon bu fekkee utiliser wul loo xam ne ñëpp ko bokk su boobaa digle bi ci moom sopp lay doon waaye bu fekkee dafa utiliser loo xam ne ñëpp ko bokk su boobaa digle bi lan lay doon farata lay doon loolu faa ngeen bàyyi ci xel naam kon ñu yem fi incha allah bu amee ay question yu jël question yi waa jazakumullahu xayran